ñu bari liñu def fondement wala base ci solidarité mom lay mujjé lu bax la nak lu neex mais mom lay mujjé mbokk yi pour yeen lan mo wara doon base solidarité bu durable bo xamné da ngeen ci nek seeni dom nek ci seeni setati set nek ci suñu bëggé suñu base solidarité dëgeur amna ko xamné fokk mu bok mo xam ciaroy la dëkk mo xam pikine la dëkk mo xam ties la dëkk mo xam wa mbaaw yi la andal fokk mu bok xam nga satchi suñu créé sen groupe WhatsApp pour waxtané luñuy satché duñu bëgg gendarme bu ci bok waye ñi cotiser xaaliss pour am xaaliss suñu ubbé groupe WhatsApp directeur banque mondiale dañuy bëgg mu bok ci kon ñun suñu association bi ñu bëgg dimbalenté suñu bëggé mu dëgeur am base bu dëgeur amna ko xamni fokk mu duggal ci loxo xam nga wolof dafa ni ndimbal na ca fekk loxal borom wax ji dama ci am ñaari deg bi ci ñëk te ñun ñëpp ñu xam ko moy ndimbal na ca fekk loxal borom moy yow mi ñuy dimbali dañ ci wara gor goru nak dañ ko wara mériter mën na ni sax charité bien ordonnée commence par soi même moy deg bu ñëk bi waye benen deg bi moy mbokk yi ndimbal na ca fekk loxal borom bi subhanahu wa ta'ala suñu bëggé suñu dimbalenté bi base bi dëgeur fokk yalla bok ay su bokul lu fi way créé yalla xamna la ci biir mais da koy neex mu bok su ko neexul du bok quelles sont les conditions yi ñu wara tek pour yalla bok ya nak may top c'est di ran yalla neena du da ngeen bëgg ma dimbali leen bok yalla neena a une condition mais man yalla ma ñëk wote ndimbal dimbali len ma ba pare parallèlement ma dimbali len ya ayyuhallazina amanu in tansurullah yansurukum yalla neena duma ci yam wayu sabbit aqdamakum lolou moy fondement bu deuguer yalla neena su ngeen ma dimbalé man yalla ba dimbali len te damay deugural seni ndegu ken du len ba ma ngeen daal fala khaliba lakum ken du len note mais lan moy dimbali yalla fofu le problème bi ne yalla dafa soxla sen khalis dafa soxla ngeen teggil ko nat lan moy dimbali yalla ci gattal su ngeen beugé yalla dimbali len nan lañuy dimbalé yalla moy diinem ji ah ñu dimbali ko ci dimbali ay yonentam dimbali kilifa diine yi mbokk yi waxna len ni islam do ay fo ken warul jaar ci kenn ku nek ci yeen di yeb islam ku dimbali wo diine te bu boba yalla du la dimbali yow borom keur joxe wo dépense sa soxna li jeulti genn ci biti di dem marché taw bi so andak ngelaw taxul mu wagneeku mu dem marché ci yoonu marché bi agressé nañ ko tour nañ deretam mais mu ne dedet sama borom keur fokk ma taral ko mu dem duggu ci marché ba ak limu yor duggu ci wañuy lakna ay yirem lakna mu toggu ba mu bax yakal la tajal la yow borom keur gi nga fil bol bi su la ko waxul it xolam jeexna ay islam famu tambalé ray nañu nit ndax islam tour nañu deret ndax islam ba mu aksi fi ñun ñu bëgg ko fowé nañu dimbali diiné nañu dimbali kilifa diiné yi ci mbiru diiné nak non la baylay jangale ci an-nasiha bu ken dimbali kilifa diiné ci ay tapalé ci mbiru diiné kon mbokk yi ci gattal suñu bëggé yalla dimbali ñu nañu dimbali yalla kuñu xol nga gis ci ñun diiné bu ken way su way kat bi xolé serigne ablaye nako yow ku la xol gis baylay lu mu bëgg wax ndax serigne ablaye dafa nurok physiquement ak baylay dedet jikko ya tax ko xol serigne ablaye gis jikko baylay motax yeen soxna yi ku len xol rek na gis mam ku mendoy
gor gor len beuna gis sama mam jaar buso gor gor len ba ku len xol rek gis sama mam faawat de welé lolu moy dimbali diiné su ngeen ko defé nak parallèlement yalla dimbali len mbokk yi benen bi yalla néna da ngeen bëgg ma bok da ngeen créer sen groupement da ngeen créer projet mën na len dimbali mais à une seule condition man ma ñëk créer projet man yalla kay liñ dimbali ma ci sama projet manit parallèlement dina liñ dimbali ci sen projet ñu nako yalla waxal muna ya ayyuhal ladhina amanu yalla mo bari teggin hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim la ilaha illallah yalla mo ñu mom mais daf ñuy neexal ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum dulin ñew yalla mi ngi nan ni dulin ñew ma proposer len business bo xamni dina tax ngeen mucc ci sama mbugal ñu ne ko lo bëgg mune tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun ñu ne ko yalla suñu ko defé ba paré lo ñuy fay mune yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyiba fi jannati adnin zalika fawzul 'azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashirin mu'min yalla neena su ngeen beugé ma bokku ci sen association bi and la ko so liggéey ñew leen bokku ci sama boss ñu ne ko lo bëgg yalla mu ne gëm leen ma te gëm sama yonent mu wax lu am solo wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum jihad ci yoonu yalla nak waxul neen jël ay jaasi tak ay bomb lool jihad ju ndaw jël jihad ju mag ji moy suñu bakkan yi nañ ci jihad ci suñu alal ak suñu jëm nañu ma deglu jihad gi legi xex ak sa bakkan la amna ño xamni mënu ñu ko amna ño xam seeni jëm dañ ci lax seen bakkan nañu ma top amna ño xam seen alal dañ ci lax seen bakkan ñi la xass seen jëm ci seen bakkan moy ñi nga xamni seen jëm yi yéene wuñ ko yalla yéene wuñ ko jaamu yalla duñ ci son da ngay gis ko xamni mën na tuju ci toilette sangu 30 minutes sangu pour sept mais japp sax tay nak koku jëmum da ci la xass bakkanam diw bu cher mu jënd yiri bu cher mu sol mais jëmum yéene wu ko sax jakka ji yene wu ko sax daayira bi nañu ko moytu benen bi ñi la xass sen alal ci sen bakken mën nañ def million ci ay tiaxan mais li dara miru diine ñu invité la nga def ci jooni ci enveloppe bi leneen luddul diine ay tiaxan nga def ci million ba pare dem nak do yone yalla neena sen jëm yi ak sen alal yi na ngeen ko def ci yoonu diine nak du daayira ba kasse sa bay su soxla joxal sa yaay su soxla joxal sa njabot na don sa priorité yalla neena waw su ngeen ko defé mo gën ci yeen su ngeen ko defulit mo gën ci yeen yalla neena su ngeen ko defé nak dina len djegal seni bakar tabal len aljanna te jox len ndimbal me nga nonu wa khuratu khibunaha nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashirul mu'minin yalla neena lima wax nak su ngeen ko respecté su ngeen ma gëmé damay bokk par force yalla neena su ngeen ma gëmé association bi dama ci bokk par force ndax té ma ko wax ba paré inna allaha ma'al mu'minin yalla neena su fekké ay muñ kat ngeen par force damay bokk ñu ne ko waxal mu ne wasbiru inna allaha ma'as sabirin yalla neena su ngeen ma ragalé té rafatal dina bokk ndax té inna allaha ma'al ladhina taha wal ladhina hum muhsinun bokk yi defena ku jël yalla rek def ko ci sa base association pour dimbalante dina deugar